jigéen dikk na ay seen loxo yi jigéen ju mën góor dikk na ay seen loxo yi ay dama yi di dikk na honorable député bi baa ngi kam honorable député ay seen loxo yi lii lu koy fay lii lu koy fay lii lu koy fay ku bëgg ay dafay sa loxo ca kaw lii lu koy fay lii lu koy fay ni Assane ñëwal lii lu koy fay tàccu leen nii na loxo yi daje bi yaa lu bëgg am ñoo la bëgg wax leen nee leen ko yaa lu bëgg am ñoo la bëgg kay bëgg sa bëgg kay bëgg sa dënn kay bëgg sa dënn basa basa xam nga ne Assane Mbaye kii mooy jàmbaari jigéen macha allah kii liggéey Ahmed Fall Brahim léegi yéen ñi solution yi